Girl, my bouquet. But my one can now so married. I made it. Them a jacket. Them all a santi. Just a mo wet girl, my bouquet. But my one can now so married. I made it. Them a jacket. Kan mama manu aklan mo kheu. Dama logo dof di jana kheu. Man suma sanyon girl yow mi tay ci sama ween ngay maasane baneex ci biir xol mooy bëggeel suuxat ko balaa mu géey wéeru waay nga dam ko war a xam tey suma la amoon ci sama ween laay waay oh suma la amoon ci sama ween laay waay Richard Toll Ouadagano Rosso Sénégal Ross Béthio Mauritania Yes Sama wet boy limoy Mouha le grand hey yo boy Mouha da nga bàyyi ngeen da nga dem rek baba mais grawul bro togat lu yëngatu ma gestu yow loo jaay du lamb ndax am naa njëgam te naa la jox li gën a bëri samay lenga ba nga foog ni suba lay dee fam di bas loo tëgg naa ko fecc maa la nag te maa tey doo seen morom weer nga ci lëndam ñoom seen lamp day fay te jomi laa dëkk ndax ki ma bëgg ba def du nit bu ma di let down du ma dóor ci roche yi yërmande yow tamit nangu naa la fuy loo ndax bëgguma gis rangoon di toq say bët li ngeer nga doon ci man jàmbaar gi yàlla dal ki say sët fecc li nga fa sa kanam wàccal sa xef yi bëgguma dëgg sa baat du dël nga wax ma I love you baby bëgg naa la baby bëgg naa la baby bëgg naa la baby I love you baby dama la sentir ci sama wet girl li mooy bëggee ba ma wan ginnaaw soo mere damay réer te ma jege dama la sentir ci sama wet girl li mooy bëggee ba ma wan ginnaaw soo mere damay réer te ma jege yes la baby bëgg naa la baby bëgg naa la baby I love you baby dama la sentir ci sama wet girl li mooy bëggee ba ma wan ginnaaw soo mere damay réer te ma jege dama la sentir ci sama wet girl li mooy bëggee ba ma wan ginnaaw soo mere damay réer te ma jege Dunia FM DJ Benny Fallum de tous les temps Sadio Banda signé le grand Massamba Modeste From back to the real life dinaa la woon sama yéene yi ma am ci yow dama ku lay jay te duma la war dinaa la wax dëgg ak lu metti metti maa la wax ni la maa la nopp dina la sama papa nga barde maa la tënk ko nag loo ma mën di def lu metti naa ko mun aduna du def ba ma seppi li maa la wax dama wéetee ay bu dee ay neex na ma fekk ma ci gént yee nga ma jàmm ju bëri may nga ma te yaa ngi woy ndal aadama tamit dëggal ma ma jaayoo xamal ma ni man la gëmal ma ni man rek nga lof sama saaja ba dëggal ma ma jaayoo xamal ma ni man la gëmal ma ni man rek nga lof sama saaja ba waay xam nga duma kurux duma fàtte ba may surux xuntu gu lëndëm duma génnee dinaa ko wax dul rafet ci wax sama bàyyee damay toro naw la yépp bis bu ñu teewee dinaa ko wax waay tey nga ma ci kër kenn du la siikal man yow mi yaay ki ma fiital doodu ma ngistal ngor gi nga jiital ragalu ma siiwal ñu ñaan ndax tey nga ma ci kër ndax te man maa la woo ni la maa la nopp dina la sama papa nga barde maa la tañ ko nag loo ma mën di def metti naa ko mun aduna du dox ba ma seppi li maa la wax dama wéetee ay bu dee ay neex na ma
kuma ci gént yee nga ma jàmm ju bëri may waa Dagana waa HLM jàmm gën kaw Dagana ma jaayo xamal ma ni man la gëmal ma ni man rek nga nopp sama saaya ba dëggal ma jaayo xamal ma ni man la gëmal ma ni man rek nga nopp sama saaya ba dëggal ma jaayo xamal ma ni man. Voilà bien sûr sama Sadio Ban voilà bien sûr muy track bu nice track la bi nga xam ni Amadeus teg na ko ci 2023 bi muy track bi nga xam ni boobu léegi waxuñu ci dara ndaxte boobu léegi déggu leen émission Rap Jara Showtime déggu leen rajo d'Union di émettre je pense que ne aussi tamit loolu doon li nga xam ni dañ koy fàttalee saa su nekk les gars yi wan leen ni rajo d'Union seen rajo la yéen a ci mën a jàpp te ci liggéey bi baax liggéey bi gën a cool liggéey bi gën a nice liggéey bi gën a nekkoo top c'est ça ñun loolu ñu bëgg saa su nekk di leen jox li ngeen bëgg ñun ñu leen koy defalan merci le grand Massamba Amadeus di ko béggee carrément moom tamit parcours macha allah voilà donc mi ngi am avancement yu graaw loolu aussi tamit dañ koy souhaiter bonne continuation di ko ñaanal mu dem ci kanam ron BMC aussi Paparo Las Melo on a vu aussi beneen phénomène bi muy Lange de Ndombo ñun ñëpp nañu ñëw tey ci seen 3 ak Lay Gate